salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar amaat nañu mbég mu rëy tey ji ñëw wéyal li nga xamante ni moom la ñu tàmbali jukki si linjul almasi bi te fas yéene séddoo ak yéen njàngale almasi bi niki ay taalibe Insa almasi bi dafay am solo lool ñuy séddoo ak suñuy mbokki taalibe njàngaleem waaye itamit ak suñu ay dëkkandoo yi nga xamante ni fonk nañu Insa waaye dëgg-dëgg xamuñu lu bari ci li mu jàngale la mu def. kon tey suñu jukki fukk ak juróom benn ba tey Insa wéy di jàngale ci ay lépp kàddu gi wax ñuy fii Yeesu neeti ay taalibeem benn boroom alal moo amoon bëkk néeg bu mu jiiñ ne dafay pasar-pasaree alalam ji waaja woo ko ne ko li may bëgg ci yow mooy lan leeralal ma ni nga liggéeyee ak sama alal ndaxte dootoo nekkati sama bëkk néeg bi di xalaat naan nu may def nag segam suma njaatigee dafa may dàq ci liggéey bi ma joxoon dem bàyyi Awma kàttan Yalwaani ji rus naa ko xam naa ni may def ba su ma ñàkkee sama liggéey ay nit fat ma noonu mu daldi woolu kenn ku nekk sa ña ameloon njaatigeem bor ka jëkk a ñëw mu ne ko ñaata nga ameel sama njaatige mu ne ko 100 bidon yi diwu olive bëkk néeg ba ne ko sa kayit yi a ngi toogal fii gaaw te bind 50 mu neeti keneen yow nag ñaata nga ko ameel mu ne ko 100 saakuy pepp bëkk néeg ba ne ko sa kayit a ngi bindal 70 njaatige ba nag daldi ñëw ci bëkk néeg ba njublaŋ boobu musa woon ndaxte ñi bokk ci àddina ñoo gën a muus li ci ñu jotee ci seen diggante ak seen moroom baraw ñi bokk ci leeru yàlla Yeesu teg ca ne maa ngi leen di wax lii sàkku leen ay xarit jaare ko ci alalu àddina ngir bu alal nekkatul ñu mën leen a fat ca dal yu sax ya nit ku maandu ci jëf yu néew dina maandu itamit ci yu bare ku jubadi ci yëf yu néew du jub ci yu bare su fekkente ne nag jubu leen ci alalu àddina kon nu leen di dénkee alal ju wóor ji te su ngeen mànduwul ci alal ji ngeen moomul kon ku leen di jox alalam ji ngeen moom benn jaam mënula jaamondoo ñaari sang faw nga bañ ki bëgg ki ci des walla nga jàpp ci kenn ki xeeb ki ci des mënuloo boole jaamu yàlla ak jaamu alal farisen yi déglu li Yeesu doon wax lépp tàmbali di ko reetaan ndaxte ñu bëggoon xaalis lañu waaye Yeesu ne leen yéen a ngi fexe jub ci kanam nit ñi waaye yàlla xam na seen xol ndaxte li nit ñiy fonk yàlla sib na ko yoonu Muusa ak waxi yonent yi ñi ngi fi woon ba keroog Yaxya di ñëw la ko dalee foofa nag yégle nañu ne xibaaru jàmm bi ci nguur yàlla te ñépp a ngi góorgóorlu ngir dugg ci waaye nag asamaan ak suuf
jóge fii moo gën a yomb randal wenn rëdd ci arafu yoonu Muusa. ku fase sa soxna ba noppi takk keneen njaaloo nga, te ku takk jigéen ju jëkkëram fase njaaloo nga. ba tey Yeesu di wax indiwaat nettalib Lasaar ak benn boroom alal. mu ne dafa amoon boroom alal juy sol yére yu rafet te jafe tey dund bés bu set dund gu neex, fekk miskiin mu ñuy wax Lasaar daan tëdd ci buntu këram fees dell ak ay góom, te bu sañoon di lekk ci desiti ñam wi rot ci lekkukaayu boroom alal ji. xaj yi sax daan nañu ñëw di mar ay góomam. noonu miskiin ma dee, malaaka yi yóbbu ko ca wetu Ibrahima. boroom alal ja itamit dee, ñu suul ko. bi ñu koy mbugal ca sawara mu teen seen fu sore Ibrahima ak Lasaar ci wetam. noonu mu yuuxu ne, maam Ibrahima yërëm ma, yebalal Lasaar mu samp catal baaraamam ci ndox seral ma ci sama làmmiñ, ndax maa ngi sonn lool ci sawara. Ibrahima ne ko, sama doom, fàttalikul ne jot nga sa bànneex ci àddina fekk Lasaar dëkk ci tiis, looloo tax xolam sedd fii tey ngay sonn. rax ci dolli it am na kàmb gu xóot suñu diggante ak yéen, ba tax ñi bëgg a jóge fii jëm ci yéen walla ñi bëgg a jóge foofu jëm ci ñun duñu ko mën. noonu boroom alal ja ne ko, kon nag maam, maa ngi lay ñaan nga yebal Lasaar sama kër baay, ndax am naa fay 5 rakk ak ñett, na leen artu ngir ñu bañ a ñëw ñoom itamit ci bërëb wi. Ibrahima ne ko, say doomu baay ñu ngeek yoonu Muusa ak téere yonent yi, nañu leen déggal. boroom alal ja ne ko, déedéet maam Ibrahima, waaye su kenn dekkee dem sa ñoom dinañu tuub seeni bàkkaar. waaye Ibrahima ne ko, suñu déggalu Muusa ak yonent yi kon ku dekki sax du tax ñu gëm. kon mbokk yi, suñu jukki fukki ak juróom benn fii la yem, te ñu mën ci taxaw ci ay ponk yu bare. bi mujj bi rek ñu gis boroom alal ji nga xam ne dafa yoroon alalam te dundoon ci bànneex, faalewul woon miskin yi, faalewul woon néew ju doole ji, te gis nañu nettali bi li ci xew gannaaw loolu. waaye ni ma koy faral di waxee bés bu nekk rek mooy ku ci nekk ci yéen ak li nga xam ne moo ko ëppal solo, moo ko gën a fala xelam gën a dem ci jukki bi. kon ku nekk ci yéen ak yi laajam, ni ngeen saxoo di ko def, ni ngeen tàmmee di ko def, mën ngeen ñu bind walla ngeen yónnee ñu message ci suñu numéro bi nga xamante ni am na WhatsApp, walla ngeen def ko ci commentaire. bu ko defee seeni laaj ñu indi leen ci ay tontu. di leen wax jërë ngeen jëf bu baax, jërë ngeen jëf ci li nga xamante ni yéen a ngi ñuy topp. jërëjëf ci seen nemmiku, jërëjëf dëgg-dëgg ci seen takkute ak seen pasteef, seeni ñaax. di wax yàlla na leen yàlla sàmm ñu, yàlla defal leen jàmm, yàlla defal ñu jàmm, yàlla barkeel leen, te yàlla barkeel suñu réew mi Sénégal. di leen jox dig daje ci beneen jukki. jërë ngeen jëf.